Salaam alaikum, mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi déglu ak di ñu topp, am nañu mbégte dellu si waat fii ngir wéyal suñu jukki yi nga xam ne tàmbale woon nañ ko ci Injil, rawatina ci téere Macë. Ñu ngi leen di sant, di nuyu kenn ku nekk ci turam ak si santam, di leen fàttaliwaat rek ne mën ngeen jokkoo ak ñin ci numéro yi nga xamante ni moom ngeen di gis, wala ngeen bind ñu ay seeni commentaire ci suufu njàng yi, bu ko defee ñu mën a wécce ak yéen ay xalaat ci li ñu jàng. Numéro bobu tamit amna WhatsApp, man ngeen jokko ak ñun ci WhatsApp. Donc jukki bi ñu ngi ko tuddee sunu yaakaar. Donc tàmbale woon nañu jukki ci téere Macë, comme ni ma ko waxoon rek Macë ab taalibe la woon boo xam ne bokkoon na ci fukki taalibe ak ñaari Yeesu amoon te ab juuti la woon. Tey bëgg nañoo wéy sunu njàng ci Saar juróom ñaar ci téere Macë, xool lan la Yàlla wax ci ñaaw njort ak àtte sa moroom. Bu leen àtte seeni moroom ak ñaaw njort ngir bañ ñu àtte leen yéen itam, ndaxte dees na leen àtte ak ni ngeen di àtte, natal leen ak li ngeen di natale. Lu tax ngay xool ñax gis sa bëtu mbokk te gisuloo ganj gis si sa bët yow, wala nan ngay waxee sa mbokk may ma dindil la ñax gis si sa bët fekk ganj a ngi ci sa bët yow, naa feq jëkkala dindi ganj gi sa bët te noonu di nga mën a gis bu leer ngir dindi ñax gi sa bëtu mbokk. Bu leen jox lu sell xaj yi mbaa sànni seeni per ci kanam mbaam xux yi ngir bañ ñu dëggate koo te wal ba di xotti leen. Yàlla nangu na ñaanu ku ngëm, ñaan leen ñu may leen, seet leen te di ngeen gis, fëgg leen ñu ubbil leen, ndaxte képp kuy ñaan di nga am, ku seet di nga gis, ku fëgg ñu ubbil la. Kan ci yéen bu la sa doom ñaanee mburu nga jox ko doj, wala mu ñaan la jën nga jox ko jaan? Ndegam yéen ñi bon yéen a mën a jox seeni gone lu baax, asama ak seen baay bi nekk ci kaw dina jox lu baax ñi ko koy ñaan. Kon nag lépp lu ngeen bëgg nit ñi defal leen ko, yéen itam na ngeen leen ko defal, ndaxte loolu moo ëmb yoonu Moussa ak wax yonent yépp. Jaar leen ci bunt bu xat bi, ndaxte bunt bi ak yoon wi jëm sànku yaatu nañu te ñi ci jaar bare, waaye bunt dundugu wóor xat na te yoon wi jëm kaw sew na te ñi ko gis barewul. Moytu leen ñi mbubboo turu yonent, dañuy ñëw ci yéen yor melew xar, waaye ci biir ay bukki yu soxor lañu. Di ngeen leen xàmmee ci seeni jëf, ndaxte dees na wute rezeñ ci dëdd wala figg ci xaaxaam, noonu garab gu baax gu nekk dina meññ doom yu neex, waaye garab gu bon dina meññ doom yu bon. Garab gu baax mënula meññ doom yu bon, naka itam garab gu bon mënula meññ doom yu neex. Garab gu nekk gudul meññ doom yu neex dees na ko gor, sànni ko ci sawara. Ci seeni jëf nag ngeen leen di xàmmee. Du képp kuy wax boroom bi boroom bi mooy dugg ci nguuru Yàlla aji kawe gi, ka cay dugg mooy kii def sama coobare baay bi nekk ci kaw. Bés baa ñu bare dinañu ma wax boroom bi boroom bi, ndax ci saw tur lañu daa waxee ci kàddug Yàlla? Ndax du ci saw tur lañu daa dàqe ay rab? Ndax du ci saw tur lañu daa defee ay kéemaan yu bare? Ci kaw loolu dinaa leen wax dëgg ne leen mosuma leen a xam, sor leen ma yéen ñi def bàkkaar. Képp ku dégg nag li ma leen wax te dégg ko te di ko jëfe, di nga mel ni nit ku am xel, ku tabax këram samp ko ci doj. Ba mu noppee taw bi daal di sóob, wal mi ñëw ngelalu jóg ñu dal ci kaw kër ga, waaye mabbul ndaxte mu ngi jàpp ca doj wa. Waaye képp ku dégg li ma leen wax te jëfewuloo ko, di nga mel ni nit ku ñàkk xel, ku tabax këram ci gannus bi. Ba mu noppee taw bi daal di sóob, wal mi ñëw ngelalu jóg ñu dal ci kër ga, mu mabb bana tesar. Bi Yeesu waxee loolu ba noppi, mbooloo ma daal di waaro ci njàngaleem, ndaxte jàngale na jàngal na leen ak sañ-sañ bu seeni xutbakat amul. Kon gis nañ ci li ñu mën a tënk rek mooy boroom bi daax na ñuy ñaaw njort, di àtte suñuy moroom
ndaxte neena ni ñuy àtte suñu morom noonu lañuy àtte tamit ni ñu natale suñu morom natukaay boobu lañuy jëfandikoo ngir natal ñu tamit yàlla it dina nangu ñaan ku gëm booy ñaan yàlla dafa war a ànd ak ngëm ndaxte loolu kàddu ko wax dara jombul ku gëm dara tëwul ku gëm ñu wax tamit ni bunt bi nga xamante ni moo jëm ci sànku de bunt bu yaatu la yoon bu yaatu la te ñi koy jël dinañu bare waaye bunt bi nga xamante ni moom moo jëm ci dëgg yoon bi nga xam moo jëm ci dëgg bunt bu xat la te ñi koy gis dinañu néew yeesu tamit joxe na misaal ci ñaari nit ñoo nga xam ñoo tabax seeni kër kenn ki tabax këram ci doj bu dëgër samp ko ci doj bi kooku mooy kii dégg kàddu yàlla te di ko jëfe ki nga xamante ni moom mooy samp këram ci gannuus bi mooy kii déglu kàddu yàlla waaye du ko jëfe li nu wutale mooy bu ngelaw bi ñëwee taw bi ñëw duus si gannuus yi kër gi du yëngatu ndaxte ci doj la samp maanaam ci kàddu yàlla gu wóor gi waaye ki nga xam dafa jël këram tabax ko ci gannuus ci suuf bu taw bi ñëwee ngelaw bi ñëw kër gi dina màbb ba ne tasar ndaxte kër gi samp ko woon ci doj wu rëg doj wu rëy woobu di maanaam kàddu bi yàlla kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen wax jërëjëf di wéy ak yéen tamit ci beneen saar bi nga xamante ni moom moo topp ci saar juróom ñaar bi saar juróom ñett ci téeréb Macë jërëjëf yéen ñi nga xamante ni yéen ak ñii doon topp si suñu page YouTube di leen wax ni jërë ngeen jëf si li ngeen di wéy di ñu topp di seetaan vidéo yi te di leen ñaan ngeen mën ngeen ko partage ak seen ay xarit mën ngeen si waxtaan te itamit su ngeen si amee ay laaj mën ngeen ñu ko laaj mën ngeen aimé waaye itamit mën ngeen abonné wu itamit si page bi bu ko defee di ngeen mën di gis vidéo yu bees yëpp yi ñuy dugal si jàngale bi yonent yàlla insa jërë ngeen jëf na leen yàlla barkeel.